الحمد لله حمدا يوافي نعم ويكافي مزيدك. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سنك. سبحانك سبحانك اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي ارسله ارسله الله الى العالم كله بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاه وسلاما دائمين متلازمين الى يوم الدين. ايها المسلمون، اوصيكم ونفسي المرتبه بتقوى الله تعالى وتعالى. اما بعد، فيا عباد الله، حديثنا اليوم ان شاء الله سيكون حول عمل صالح يفوز من يؤديه على وجهه وبشروطه بثلاثه امور. اولها يحجب عن النار فلا يدخلها. ثانيها يحشر يوم الفزع الاكبر مع المصطفى صلى الله عليه واله وسلم. ثالثها تجب له الجنه بل يكون فيها مع النبي صلى الله عليه واله وسلم. فما اعظم هذا الاجر وما اجل هذا الثواب. وهذا الجزاء العظيم ايها المؤمنون مقيد بشروط لا بد للحصول عليه ان تؤدى شروطه وتكمل جوانبه. فما هو هذا العمل وما هي هذه الشروط؟ هذا العمل ايها المؤمنون هو رعايه البنات والقيام عليهن وعلى مصالحهن، وهذا شان ديننا مع المراه. بكت لي جناب سانتي بروم بي تبارك وتعالى جولي كي يلن تام بي سيو سانتي محمد صلى الله عليه واله وسلم ماني دنك سما بوك دي لن دنك نون نيب ني اند غور غور دي ليپ نون مانا دول رك يا بولو لي جالي مك جولي ني تاي انيل نالين خيت جام يالا بو خامني كو يالا باخ باغا داف كو دا نالا جولال نيت lim lay nika jural moy day dox sa digante ak safa do dug safa lam ci tek moy bu yamal khiyame ba ñepp dekk yow boy dekke ya ngi ya muhammad ya rasul ñaké bi moy daf lay duggal aljana waye da ngay dekk do ak ya muhammad li ti am reere lolu yoon bu magga mag la yoon bobu nak ak tiyamu di nak kenn ko am lu dul da nga def lu reey lolu ngay def ba mu tural la tiyamu di reey di nak moy yalla xewal la ay doomu jigen nga taxaw len ba ñu tam ci yalla xewal la ay doomu jigen nga taxaw len ba ñu tebu ci yoon lolu moy fi l'islam tek jigen lolu moy taxaway bi l'islam sat goor mu taxaw ko ki yalla gëna fop ci kaw su moy jigen ndax bu jigen baxé goor ba bu jigé bon bu jigen ko né ñepp ko yanti bi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mo wax ci hadith bo xamné bukhari ak muslim néne at bu wër sohna aisha mo ñu ko net yanti bi né manik tuliya min hadhihi al-banat bi shay فأحسن إليهن كن له سفرا من الله. يعني بنا نكب كي الله نقطع أيدهم كي. يعني بنا نقطع. وعندما تقول كي نقطع ما يدوم كي دفع كيف يتحول. دوم جوجور كعلي يوم ما يبي. نحن يا الله بنا كي نتا. متى؟ نوراني نك كتاو سيدوم كي. يعني بنا كب كي الله نقطع أيدهم كي. nga teral len bu yomal xiyam yi dox sa digante ak safa do fu dugg mo wax ci benen hadith man kana lahu thalathu banatin fa sabara alayhin wa kasahun min jibtati kunna lahu hijaba min Allah kep ku yalla wërsegal ak ñet doomu jigeen nga muñ ciona yalla
من جوانب تقتل تنر لين وطر لين يغل لين جنل لين ويوم القيامة يدوح صديقا لك سبعة. فهذا هو الجزاء الأول أيها الإخوة الذي تناله يا عباد يا عبد الله ستر وحجاب من النار، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة من النار فاز. لي موي خيول ديغي نيك ام تي داف جام يالا بو تولون تا موي مو دوك سا ديغي نيك سفر يالا نكو تي القران ويوم القيامه كيب كو فخه با دو دوب سفر يو يا تخه يو يا ام مين نيا لو كادو موي بو يوم القيامه سوي ديك يونت يالا محمد دي اند سي سيك ني بو تي ني ak loo mën a def noo mën a mel soo nekkee gis yoon ngir ci sa pexe sa xel dara daal ndax bu ci yow ci moom la yoon bi dara dara du ko jege saa fa yàlla. Kon ku yow dem di wëñ ci yàlla ñu rek la nga xool sa ndeyjoor gis yoon yàlla mu xam ne sa xel dara daal. Te yoon bi nee na ku toppatoo say doomu jigéen bu yow mën a xayma bu ñu wëñ ci yàlla maa ngi lay xam mu wax ci hadith man aala jaariya tey حتى بلغ جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين. ينتبهين كيف كوي الله تقول إني أنا دوم يجيب نتاعه ولا تكلم فيهم بعدين من نقول بيجيب ولا من بيوم القيامة بني وقت ويجي ما كوي الله ما يوم يلي هني. صلى الله عليه وسلم. موقعت من الحسب وقعت جابر بوب دقيق كيوتي من من كان له ثلاث بنات يقويهن ويكفيهن ويرحمهن فقد وجبت له الجنة البتة. فقال رجل واثنتين يا رسول الله، قال واثنتين. حديث بي امام احمد بن لبن حديث بيرل امام بخاري بن لبن ممكن حديث بيرل يعني النبي صلى الله عليه وسلم نين كيف كو يالا كيوالا نيت دوم جيجيو نا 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 فاتلين يورلين yërëm leen far fas da ngay dugg àjjana albat la wax wajabat lawul jannata albat yoon bi neena far fas da ngay dugg àjjana. Képp ku yàlla teewale ñett doomu jigéen nga dëkkal leen yor leen yërëm leen far fas da ngay dugg àjjana. Am ku ko ne waaw ku am ñaari doomu jigéen la ndeysaan parce que moom amul ñett yoon bi ne ko même boo amee ñaari jigéen te def li ma la wax da nga dugg àjjana. Abu Sa'id nekk li xaalis boo xam ne moom itam ci yëngu bi la ko déggee mu ne laa yëngoon li xaalis yi saa laafu banaa aw ibn tayyib aw ibn taali aw uxtaali fa yattaqil laaha fiihim wa yuxsinu ilayhim illaa daxala al janna. Yëngu bi ne far fas wala munta ñàkk waaye ki nga xam ne dafa am ñetti doomu jigéen wala ñaari doomu jigéen wala ñaari sœur mu ragal yàlla ci ñoom topp too leen jaral leen defar leen yar leen dana dugg àjjana kooku kenn mënu ko tëri dugg àjjana loolu lay Anas ibnu Malik moom itam na dégg ni jant bi mu ne man kaana lawu uxtaani aw ibna taali fa axsana ilayhinna ma saxabataahu kuntu ana wa huwa fi ljanna. Yant bi nee na képp ku am ñaari doomu jigéen yar leen wala ñaari jigéen nga yar leen toppatoo leen fépp di dund ak yow bu yow mën fi yàlla yow maa ngi yow mii ñooy am bi bëri yàlla ci yàlla jàpp. Bokk jullit yi xam ngeen ne tiyaaba ñu tiyaaba ka dugg rëy tiyaaba yi bañ a dugg safara tiyaaba du lay dural ñàkk dugg safara tiyaaba du lay dural bu nit ñi dekkee nga dend ak yow yàlla Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam ndax waxuma sax fu ngay mujj waaye tiit mi tiit mi nga xam ne ñëpp ciy jaar yow dootu jaar. Parce que ku nekk da nga tiit ku nekk di wuñ yàlla da nga tiit ndax tam yaa ngi dem ci loo xamul lan la la jural te yow xam nga sa bopp xam naa ne fii dara jagu fi tiit moomu sax nga xam ne nit mën na koo tiit ba pare dem ci yàlla mu jëmbe ko dugal ko àjjana tiit moomu sax ku am ay doomu jigéen taxaw leen doo ko am ndax booy nekk rek dajee yoon bi te ku dajee yoon bi sa ngeen dal yàlla ñu yàlla xéwal leen. Yoon bi dama ne ku yàlla nattoo xott bii ne natt boobu lim ci dugg mooy coono bi nekk ci topp ko ay doomu jigéen
يعني مثل هذا دفعوا احنا كان وسب بي ولا تيابو جي نيت مير مولا باي باي نيت مير موي الايوا موي nga am dom yu jigen fat len fat dom yu jigen nak ci nyet mir la yalla fat sa dom yu jigen ci nyet mir la yalla ba ci dekk moy tanal bu yaay bi yu dom nga amul yaay bi ba kenn mo ko yaa la dom yaay ëpp ci mom dom limuy takko yaay bi takko kenn ko mo ëpp ci mom sentiment aussi ndax fi mu jaaral mo tax kon su yaay naré dara nga nar leen la nga nar am kon so bëggé li nga nar am da ngay fexé ba yalla nar li nga nar ba yaay nangu li nga nangu yaay rafet du li nga rafet du yaay bañ li nga bañ bari na ku ñuy naw ci diiné ji mu sonu lo ci ay jabatam baax te réussir ko ñak am yaay bu baax ñak mëna tan soxna ta ñak mëna tan soxna bari na ku sonu lo ci sam sonu lo ci yaay yaay jabatam te réussir ko lu mu xey liggéey yaay ko ñak kon sa doom boko bëgge fat ci kër da koy tanal yaay ñu tax kër gi ma nek kër bu tulé mëna tulé motay ñu ñoon far far bi la ci diin ya di neena ñeen ci mbir motax nit ñi tax yaw amna ko xamne tar do nga lay xol ci jigen su rafet rek tax amna ko xamne jundu do nga lay xol ci jigen su fekke ay kilifa ay wayjum kilifa rek tax amna ko xamne situation do nga lay xol ci jigen fo mo am jigen bu rax amna ko xamne diine lay xol ci jigen yalla bi ne so mu ta am ko boole yeb nga xamne kenn ki nga am kenn la la meuna jël ci yow jëlal ci am diine ji soko deful do nga salak ci loxo ci bak ndax do nga jël ko ndax jigen bi am tar te amul diine soko takke dara la jaay tar bi ba mu ci mu nek bu geela bay geela mu rafet so takke jigen ci am tud te amul diine dara la ko jaay jaay ba tak jigen ci kenn xamatu la ko jël so takke jigen ci am alal te amul diine soko takke dara la toxal ba yow tak ko amu ñaar gëna mëna ko kon ya tigi ne su fekke mu la am ko bolé tax yépp ba waye su fekke benn nek ci mëna am nek borom di nit soko def doon ba sa loxo ci bak ñaare lu fat doom bu jigen mi nga amé ci kër gi kër bo xamné nit mën na fa nek jull nga duggal ko ci kër ko xamni nit man dafa nek julit ena bu amé yaay ji julit mu nek ci kër gu nit man nek julit waye ñettel bi moy mu nek kër go xamné dañ fay baax rek nek tan fo bolé lepp lo xamné ndax bari na ko am doom ci gën muy yenn al bi fana dañu bëgg so amé doom ci gën nga defal sa kër bëpp ba mu nango tok ci gën amna lu kër gi mel jabar ko am ñu nangu fa taw lool moy ñaarelu condition ñettelu condition bi moy nga fexé ba kër gi baña mel ni bëtt parce que bari na ci ñun ñu réussir à ASM jabar li xew ci mbéd bi waye lay xel ci mbéd bi télévision bi indi ko ci kër gi ñu dund bari na ko ay doon ci jigen mu dem baale waye doon jigen ci kër gi 24h baale ci da bo tu sax mu ubbuti yi paket amu sens télévision bi natt la ci télé yi natt la yalla xam na ni natt la ndax lepp lu as borom don xam tank ci ñom tubeyam pour domam du ca def légui so ti ñe kër gi ñu jënd ko ci biir kër gi sa doom sétan yalla yalla musse yalla yalla a kon lolu moy fat lan moy yor al murad qad fassara sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi riwayat muslim bi qawli man ala jariyatayn hatta tawada lan moy yor yor yon ci bi firi nako ci benen hadith bo xamni imam muslim bin nako imam nawawi bin nako te moy kep ku yor ak ku fere dund
دون دم ودا سدوم بجيجن لول مو يرا نلك بسو ناي نان بامن ناي تد فنوي ناي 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 ام لو موي فاجي اي سلام دم دا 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 كو يور لول برافيت باغا خامني كلام مو نيك سي خارا لول مو يرا دنا فاتي دا فا يور واي يور سدوم بجيجن مانا لوكو دار دو ما ديفال دار لو مو لا لاج دي كانتو fumu dem yesko bu demé école sax bu ñepp fi jënd luñu lekk du am lu jënd so amé pass pass bi du mat loolu lu ñaaw la loolu kep def sa doobu jigen war nga xar sa tak tumé ba ñu soxla ndax bari na ay déviation yu xalé jigen yi di débi ñaka man seen bok le minimum mo am amna ci xalé jigen yo xamne ku leen tak lu minimum ñu ar seen bok waye su fekké gatt lo leen tak bayilen fuñu genn ni gis ni soxla ci am lu bëjël té amu ñu ko muñe parce que biir bu fessé borom man na mu xaraa waye biir bu deful dara kenn mu ta ay borom xaraa bu fekké sawaker dañuy lek sombi ba seen biir fess buñu genné lek buñu gis lu mu neex neex ba ñu ko muñ ndax seen biir xasta fess ba bari té duñu nang ku leen ñap waye su fekké seen biir dara nekk ñam muñu gis seen dal kon il faut que taaw xalé jigéen ci yorale ñettel bi moy ñu yërem lé yërem nak suñ ko waxé li sa kel li ñëkk dal moy noy ci kanamam do ko door do ko xass do ko saga waye yërem bi ëpp solo moy yërem ko aduna ak alaaka té moy fexé ba dem safara yërmaani bi ëpp solo pour njabot moy da fexé ba bu dem safara يا يا buñ dugé ak ñu ñoo tamit dugé ak waye xam nga na katé raw di kër kër fi ba ñepp xam na ci diiné sa wa kër nekk ay ciéto bu yomal xéame nga bëgg dem aljana daf def defé nga né def nga lu lay wajjal so né gis ñu né yalla bu mu dem bu ngi wa ko fo fay do mas ko lu akkat ya ko yalla parce que bu le do réglé yow sa bop individuellement ba dem aljana jox su blessé né ngay dem té ñoom xam nañu affaire bu tuba parce que musulo dem tak ja wo le musulo le na tek ja ka fa na ko nga leena fay ci école pam école technique école aduna bi 100000 francs 150000 waye na ko lo jox 5000 francs pour jaga fa té dem ko boole nga tass ci koy jangal bam xet ah lolu parce que bam xet sa sa bi da teul sa sa bi da bëgg bëgg dem la def ni té nit ku mu xépp ko roy ñun li xaw ñu la ñu tam lay ñu def dox la ñun do bëggul suñ doomi ba ndax fi waro na baxé dañ leen koy xépp do fi waro fi leen di yaa ñu naw lo def lolu moy problème bi il faut ñu bayé xel lolu ya ta Allah mohammed sallallahu alayhi wasallam néna man sama yitté moy ñu xaj wax ci bëna hadith bo xamne dafa xamne ma ngi ni tey ci seen digi ngir la ngeen bañ ci dem safara ngeen lank di fiw di dem safara ñu lak ko lutax mu ne kuma top dem ma nang kuma top dem ma bañ mais hadith bi ma jang leg dafa wax inna ma misli wa mislu ummati kama sal rajulin istawqada nar faj'alat ad-dawab wal farash yaqa'd fi fa ana akhudhu bihasbikum وانتم تقتحمون فيه حديث في العسكر يا نبينا سما ديغنت بي ميغي ملني ديغنت بن واي بو تال تال تي بيج بي اورو نوي غا خامني يي ناو دانو بري بو لمي لي ربي جوتي لا لو بال بو ييب بو نور ييب سكن ييب تاوم تي تال نيو دي تي تال تي بير تال مو نخار كو لو دا تال لون تال بور نودو توي دي فاي مو تي تال néna non la melekiyé ma ngi ñi téy ci seen dëgg yi ngir bañ ngeen dem safara ngeen lakk di fi bëgg di bëgg dem safara yalla yalla sa bokk julit yi
كنت من يجعل يسجدون جهن يجعل لنت مال يجعل لنت يمنا مال يلين يجعل لنت يمنا مال موين يدفل من يو يصول تول بيو أمنا كيف تول يوهم كوكو يصول دمي برو بيو دك بي جيجين دي برو بيو ndax jël séra ñepp def ci biti bo la ko wax ni ñepp tegg loolu bu ko def ci kanam goor goor bu mat goor bu ko diinem ay mu dess ko té légui dañ lay provoquer ci jëf di la provoquer ci wax loolu nak xalé jigéen yi yar do ko def xalé bu jigéen bu ko yaré dëgg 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 goor ñi dañ koy res dañ koy yaré dañ koy rus xalé bu jigéen bu yar dëgg mu am yar ba am tegg ni am ciol ba goor ñu dañ koy rus dañ koy wet kon lañ dimbalé suñu njabot bi ci maam waye lañ dimbalé suñu njabot bi ci maam ci ñi téla am ay borom kër nañ leen jappalé ci téla am borom kër man nañ ci jappalé suñu njabot man leen ci jappalé té bu ñeen yaré ba ci leen bu goor bu leen gis kanam leen soxla jappalé nañ leen ci seen waye ku seen yaay meñoo lo xamni ku fa ñew kenn ku nek borom jappale doomu jigen amna jigen ño xamne ño lambalo sen doomu jigen ndax ko xamne ñu dekk ak sen borom kay xamne ñu dekk ak sen dekk do do ñewé tax sen doom lolu bokk na ci lambal na jigen kon l'islam day ay lol dañu jappale sen doomu jigen ci ala sen bop te moy ñu jappale len ci téla sey mais surtout bu ñu gisé askor so xamne amna ci mom yaakar ci diine ak ci ngorom ak ci kersa bu alalam melul non tam ñun ñu may ko suñu doom jigen proposé ko su ko nango ñu may ko te jappale ko te ñaan yalla mu genn ci situation bobu alquran wax na ko neena su len maye seen waxambaari ay jabar da na len jappale bañ am lu dépenser aqul qawli hada wa astaghfirullah alhamdulillah wa salamun ala ibadihi عليهم وعلى إمام المعطلين سيدي وحبيبي أبي القاسم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه المعتدين وبعد أيها الإخوة قد أخبر جل وعلا أن أهل الجاهلية الأولى كانوا يرتمون ويحزنون إذا بشر أحد بالأنثى وقيل لي أبراهيم نتي نجيجي يعني نكون بنا نوخم جواب نجيجي da jafé yor motax arab ñoo ba l'islam ñoo liñ ko doon faje moy dessu rek ndax ciono bi mu laaj pour ñu def ko ci pour arlé daawu ko na ko def ci jigéen ben ñu bayyi leen ñu duna ñoo di sentu gatti heure bu rek ñu sentu gatti wala ñu dess ko mu ko ñu sul leen alquran ñoo aya lool di wax ne bu yomal kaami wa idha al-mawqudatu su'ilat بأي ذنب قتلت ويوم القيامة يوم يسولون غير القتل لا يلا يلا يسولون لم بن بكر لك كل الإسلام يعلم أن على ساء ما يحكمون من نين يو نيو كتك نيو نيو بيدا فوا نيو بيو بيدا فني نيو أتري بيدا فيا سوف أكون أقام دوم جنسو بنيات تعالى يتوقع مجا رجع kenn ñu dul yalla dafa ñu dañ dof xala comme importance jigen ci société jigen kenn ko sul kenn ko fay bu fay jëme société bi jëf ala sa ama hukumon ñi ñoo gatt xel ñoo ñaaw ni ñuy déggé kon li war wala def moy taxawu jigen ñoon bañu mat ay jigen yu goré yu maandu yu set yo xamné da lay taxaw société bi té duñu té gatt ay ñoom bakum julli nañ ragal yalla ci jigen ni nañ def ñu man ci yalla ak taral leen ndax yar jabot doom ci jigen doom li ci aduna bari jigen dafa bari ay benn ñek yeen ci waxal nako kërok ya hajjatu wada ko muy tab julli di leen teunkel li ak solo ci ko yalla yoon mo ba muy wax ba ak ci jigen dafa ne iskawso bi ni say xéer wut len ko len jappale ci comprendre jigen
تجين نقول القرآن نا لتحيا لبين كمودا يعني تقول بين ندبك ويتا من لبسان تلو لمن لو لمن بين لين مجيبني كوفا حنة كملوا نبين سكان من ده يجي يجي سكان من بولن توم بلان ده إني بلان يعني بينه بين نحن نحن نقول من دلع دنيو نرو جيكو أكفا وهناكو بتاي جيجين كم نيو لنتفا عبو لون نوبتا مم بنك يكيني تيري تفسيري نوبتا لطوح نوبتا كون توال لك كيني كفو واي جيجين كم نيو لنتفا عبو جيجين فين بني غوري كو بني واي يانت بلي محمو يقولن من دلع دنيو نرو أكفا أي جيكو نحفا في تحيال بني كرم لمن لمن مويتن فين فوقل بكرم دنان سول لورم لامب ولا نتالا كومونو لو فام فافا قدام لول موي كومبورتمانت لي تاول يالا بيدو كو دوم لاما ديكو ييم كو جوخ غير مو مان ليكو يال سان سوكو جيمن كو فين ريك مو جور اي جاف جافه لول موتاخ يالا ني ناني ووت كو ني جابالي تي كومبراندر جيجين دا فوم ني كومبراندر لين با ني خام سين رول ني بايكو سوكو دافه سوستيمي دادي با جيني فامرنا واوصانا بذلك خيرا يالا ديكيو ني توك دولن فكونو خيرا معين في البلاد نان داف ليپ لي مان تي جابالي جيجين نان داف ليپ لي مان تي ادي تي كي تاي نان جيجين سين بو نيوم نيو بوغول كولن ار يالا ني كي نيوم نيو بوغوت لا با بوغوت نيوم ني لين دي ناخ دي لين جابي كوم اوبجيك دي لين توخ نيو نيو سين خات سورتو ني تداي فيمينيست nga xamne benn benn jigen kessala yu deug benn benn jigen yu deug seyñu top taw seen way taxaw dem ci jigen yi dess ñu melni ñoom ñu taxaw dem di leen digal ci lepp lu bon lepp lu leen taxa bayyi seen lepp lu leen taxa te seen way su ko defé ku leen deggal yaq ndax ñoom seyñu ku seyñu ñu mu jàngalé seen ku fo ku jappalé way jëm da ko jur niko xala wara jur amul ak ñu ben rapport numu jox tole ay yoy kon ñooñu ne ngeen len moytu ndax bu guy seen jam bu guy seen benn jam seen trottale dog lañu bëpp motax jigeen fi ne yefu yu tuti dog lañu leen di defo di leen jaay ay marchandise ak di leen jaay ay journaux di leen woy wote nit yi politiciens sax jël ñu jigeen yo seen politiciens jël ñu leen seen parce que buñu bëgge na nit yi jigeen yi lay yo comme ñu ay fokal rek ñom la ñi woñu fo appaté pel ba jëm bo ñep ñew ñu la wax ñu bëgg wax motax ñom kenn ñu leen ko séré l'islam comme mo leen téré ko séré motax yeen da ngeen am être ci digëlu diiné bi yalla jappalé leen ci lool aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa atubu ilayhi wa astaghfirullah.